le président du conseil départemental de Fatick yaayam ba fi dëddu barki démb rek ñu ngi ko koy jaale di ko ñaanal bu baax donc man nag maa ngi tudd Ndeye Awa Jimbi Diouf nekk conseillère spécialu ministre d'État envoyé spécial du président de la République nekk ak moom depuis 2009 sama taxawaay fii nag tey donc dindi tuuma la parce que Souleymane Cissé boobu ñuy wax man teraanga laa sekk ak moom ngor ak sutura donc Souleymane Cissé comme ni ko sama naataango Aliou Niane waxee noonu rek la amee donc ministre d'État daf ko jëloon fi nga nekk fii tudd port autonome de Dakar mu nekk fa SPS donc moom kay su amee lu muy wax Aboubacar Sadikh Bèye la war a wax parce que moom moo ko dàq donc bi mu ko dàqee comme ni mu ko waxee fee yi du ma ci revenir ma wax ñamal leen tuuti ci conditions yi nekk ñëwee au PSE parce que malgré bi ñu ko dàqee docteur Cheikh Kanté doon dindi ci poche am di ko jox mu ñëw sama collègue baa ngi nii toog di Khalifa Traoré ndax li ñuy wax ne tunga ne du toog ñuy nataal donc moom da doon ñëw PSE di seet si sama collègue bi di Khalifa Traoré mais heure bu fa ñëwee dafa doon xaqataay di wax bu bëri di coow te xam ngeen ne ministère laajul loolu am na benn jour sax dafa ñëw ba dem si suñu réunion bi ministre bi woote mu ne waaye yéen seen coow li tey bëri na lan moo waral coow li après sama collègue bi ci la ko waxee ne ko Souleymane Cissé de moo fi ñëwoon mu ne ko mais soo leen di waxtaan ngeen waxtaan ndànk mu ne ko ah kilifa gi Souleymane Cissé kat nee na dafa rus a toog këram su sañoon nga jël ko ci ministère bi muy liggéey ministre Cheikh Kanté ne ko loolu amul benn problème wax ko ne ko mu xëy si boobu fekk nañu dàq ko port noonu muy xëy si kii ministère du PSE mu defal ko décision baa ngi nii après mun ngeen ko lire donc mi ngi nii décision baa ngi nii waaw donc mu koy fay 200000 bi ñu nekkee foofu ba ñu nommé ko au port donc ci la yóbbu benn nombre bu restreint parce que ñun ñëpp mënuñu woon dem foofu présidence donc ñun ñëpp mënuñu woon dem kii à la présidence mu tànn un nombre restreint parce que tamit si Souleymane Cissé man pour man le ministre d'État faveur la ko defal ndax koo xam ne mënoo lire mënoo làkk français mu jël la di la fay yenn salaire yi kooku ministre d'État rek moo ko mën ndax yërmandeem tabaski lu mu néew da koy jox 400000 francs te loolu moom ak sama collègue yaa ngi nii toog ñoo koy amandoo donc man mi nga xam ne moom man la cité ci ay propos wam man li ma jotee ak Souleymane Cissé lenn kese la parce que dafa yàgg di dóorkat bu mag la dafa yàgg di dóor le ministre Cheikh Kanté su mobilisation amee day ñëw ne ko ah man dinaa la indil 10 cars su bés baa ñett nit du ko indi man nag ministre d'État Cheikh Kanté moo lu ma am tey moom la moo ma wutal liggéey au port bi muy dem à la au ministère mu yóbbu ma bi muy dem à la présidence mu yóbbu ma donc ku mel noonu tax ba may liggéey di fayeku weer di teral samay waajur di teral ñeneen ñu ma xamul donc kooku duma ko fen Souleymane Cissé su indiwul la mu war a indi donc su may def compte rendu dama ko naan Souleymane Cissé ñett nit la indi donc su nekkee loolu moo tax muy jël sama tur bi di ko yàq sama der bi di ko yàq loolu moo tax mu may toogee dina ko yàgg a toogee parce que nag man duma moom parce que man damay fay naar ba xoromam Souleymane Cissé nee na man dëkkuma Fatick moom fu mu dëkk man Souleymane Cissé polémique yooyu duma ci dugg ak moom man sekkuma ak moom loolu li ma sekk ak moom mooy ma xewle mu ñëw ma may ko ak sutura bi ak teraanga bi ma koy ji mu am problème di ma ko diis guddi ma ko koy defaral man loolu laa sekk ak moom vraiment ay polémique sekkuma ko moom acharnement boobu jeu politique la parce que tey Souleymane Cissé ba mu jógee foofu ba léegi mot na 1 an mars avril lay mot 1 an campagne bi fu mu nekkoon lu tax mënuloon wax mais ñu xaar ba au lendemain des remaniements ak yooyu à la veille des remaniements moom ak ay acolytam ñuy ñëw di jéem a def ay jeu politique parce que xam nañ ne liggéeyuñu te gis nañ liggéey bu rafet bi fi ministre d'État Cheikh Kanté def parce que conseil départemental beneen bi fi génn mi ngi gagné woon les élections à 40%. moom il a gagné à 61%. surtout gis nañ communes yi ni mu fa gagné même communes yi nga xam ne maire yi dañ fa daanu moom daf fa jóg donc ñu ne xaaral nañu xëpp ci cere bi suuf
loolu moo waral tey mu ànd ak ay leader politique ñu nekk ci ginnaawam ne dañ koy ruux ne dañoo bëgg a defaral yàqal ministre d'État Cheikh Kanté ñi fa nekk yëpp gis nañ leen ñi fa nekk ñëpp xam nañ leen parce que gis nañ seeni jeunes ñu nekk entouré Souleymane Cissé parce que tey Souleymane Cissé jeunes yooyu mu àndal di def conférence de presse motuñu sax 7 personnes ñooñu duñu ay référence fii Fatick parce que ñëpp xam nañ ne ay dóorkat lañ ñëpp xam nañ leen donc kilifa yi nga xam ne leader politique yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw Souleymane Cissé ñëpp xam nañ leen parce que gis nañ seeni ndaw ci wetu Souleymane Cissé donc ñëpp xam nañ leen yéen xam ngeen leen bu baax yéen ma leen gën a xam parce que lan moo tax Souleymane Cissé problème bi ba mu amee ak léegi mot na avril bii lay mot 1 an ñu xaar bañ ne suba la remaniement ñu ñëw di ko sulli di attiser le feu nee nañ pour yàqal le docteur Cheikh Kanté ñun xam nañ lépp waaye nag ñun mbaam suñu weqee duñ ko weq duñ fi mënoon nañoo citer tur mais duñ ko def ñoom xam nañ seen bopp ñun xam nañ leen. te pour ñu wax leen ne loolu amut fii ay porteurs kese fi toog ay porteurs yoo xam ne dañoo engagé wu ne lii ñoo koy fajal seen bopp xaaruñ ci Cheikh Kanté xaaruñ ci keneen ñoo jël suñu engagement wu bopp ne il faut ñu tontu ko ndax wax na te nit ki nag boo fekkee xam li mu wax yow da nga war a wax ci loolu mu wax ndax dëgg la wala du dëgg lépp fa la ñu fekk ñëw na ci Cheikh Kanté am ku ko fi indi ndax Cheikh Kanté moom dafa yaatu comme géej la ku ñëw xej nga fa mais bi mu ñëwee ñu dugal ko ci benn société boo xam ne Cheikh Kanté ko créé ndax Cheikh bi mu ñëwee au port dafa ñëw ne du ma dàq kenn mais dinaa dugal nit ñi nag ñu liggéey pour nga dugal nit ñi ñu liggéey il faut nga créer benn société mu créé fa benn société boo xam ne SPS lañ ko doon woowee kooku génn di wax lu ko neex bi Cheikh Kanté di ko recruter ci SPS boobu da cee kontaanoon nekk ci di liggéey ba bi Cheikh Kanté di waaj a jeexal Cheikh Kanté defal ko benn durée en contrat durée indéterminée ñëw ci suñu service ñun ñii man mii toog def naa ak moom presque 1 mois mais contrat dafa am li ñuy wax 1 mois d'essai 1 mois d'essai boobu avec le nouveau directeur avant mu fay yegg directeur boobu ñëw arrêté tous les contrats looloo indi problème jooju ci contrat bi mu wone noonu contrat boobu le docteur Cheikh Kanté moo ko defoon contrat bu baax la woon mais comme un autre directeur moo ñëw am na sañ-sañ dindi ko bi mu ko dindee mu ne leen dem leen toogi moom ak seen morom yooyu yëpp delluwaat nañ port moom biñ ko woowee mu ne duma ñëw tegu ko fenn dafa waroon ñëw comme ay moromam ndax nit ki buñ la woowee kaay liggéey da nga war a dem liggéeyi bi mu bañee ne day porter plainte contre Bey ma fa nekk actuellement bi mu porter plainte affaire bi sottee Cheikh Kanté ak ci yërmandeem tamit mu ne ko comme noonu la te liggéeyagoo da ngay ñëw ma jàppale la di la fay PS bi mu nekkee PSE ministre PSE mu yóbbu ko fa di ko fay salaire u 200000 salaire u 200000 la ko Cheikh Kanté doon fay ci poosam ndax PSE ku nekk xam nga ne léegi déggatoo PSE Cheikh Kanté ak mbaaxam moo defoon loolu créé fa liggéey jël fa ay nit di leen di fay kooku tey moo taxaw ne Cheikh Kanté baaxut kooku moo taxaw tey ne Cheikh Kanté moo ko yàqal liggéey kooku moo taxaw tey ne Cheikh Kanté yóbbuwul kenn au port loolu amut lii fi nekk ñëpp ay porteurs la ak ñi nga xam ne mënuñoo ñëw ndax dafa am ñu bari ñu ñëwoon ci dëj bi lii tax looloo tax ba tey jii ñooñu mënatuñoo ñëw donc ñu bëgg leen a wax ne yàqkatu der ak wax lu dul dëgg julit moomu ko julit da nga war a wax lu am ragal ci yàlla xool nit ki lim la defal sa àdduna ndax Cheikh Kanté lim ko defal tey yàlla xam na ne remercier ko ndax nit ku nekk sa wërsëg bu jeexee ci loxo nit rek par force day taxaw wërsëg duñ ko forcé wërsëgam dafa jeex ci Cheikh Kanté mais yeneen leader a ngi fi bu bëggee dem mën naa dem na dem ci jàmm te bàyyi yàq deru Cheikh Kanté bi mook Cheikh Kanté sequñu benn
ay ma xaar ma yàlla jàmm dong la ko Cheikh Kanté yéene woon léegi nag kooku dama bëgg waa Fatick ngeen xam ne benn nit warta mën a yàqal le ministre Cheikh Kanté. Cheikh Kanté li ñu bëgg mooy koo xam ne da nga ko jox port mu def fa lu rëy Cheikh Kanté sax du Cheikh Kanté Fatick Cheikh Kanté national la port boo demee démocratie moo fa ne 14 régions yëpp la Cheikh Kanté recruté ay nit yóbbu ko au port Cheikh Kanté wutul mbokkam wutul kudul mbokkam Cheikh Kanté da ngay ñëw mu ne la dinaa la jël la yóbbu la au port te xam ngeen ne port nekkul société bu ndaw kuñ fa yóbbu ku ne vraiment tekki nga ci tekki boobu nag ñu koy ñaanal moom Cheikh Kanté yàqkat yi yàlla na bu leen yàlla dégg seen gémmiñ yàlla na bu leen yàlla dégg ba mukk li ñu yéene ministre Cheikh Kanté yàlla na bu leen ko yàlla bu leen ci yàlla jàppale ñu bëgg a xam ne daal looloo nekkoon li nga xam ne dañu ne dinañ ko fi wax di leen di wax ne kooku li mu wax yëpp dara amu ci pendant at yi mu def ak Cheikh Kanté ministre Cheikh Kanté yëpp Cheikh Kanté ci poosam la ko doon fay léegi nag bi Cheikh Kanté demee fële palais ndax waa ji tamit jàngut amul diplôme mënul bind boo ko bindalee turam sax mën na kaa ñàkk a lire te tak ñu ne ko nag ministre Cheikh Kanté baax nga lool mais fii palais dafa am foo xam ne nag nombre restreint boo xam ne moom nga fi mën a dugal léegi comme loolu am na moom amul ci décret yooyu mu ne dama ciy xëpp suuf looloo waral wax ju ñaaw ji wax ju ñaaw nag jaru ko fi woon ndax Cheikh Kanté ku baax la bu ñëwoon ne ko ministre dama la soxla bëgg a waxtaan ak moom ministre na ko recevoir wax ak moom defal ko ni mu ko doon defale mais nag boo xasee dugg ci presse bi wax lu la neex bu ñu lay tontu tamit ci presse bi lañ koy tontoo rek ñu bëgg leen yëgal ne daal vraiment kooku yàqkat la kooku du référence kooku bu nekkee tamit dafa am loo xam ne leneen ak nekk ci ginnaawam vraiment loolu du jik warut a nekk cëram loolu rafetul jullit warta def yooyu loolu laa amoon lu may wax maa ngi leen di remercier wax ji bu ñaawee ci man mii la bu rafetee ngeen xam ne borom bi subhanallah jërëjëf. asalaamaaleykum waa Fatick salaamaaleykum mbokku Njaay Njaay man maa ngi tudd Jokkel Youssou Ndiaye dëkk fii quartier Njaay Njaay nekk responsable politique ici à Njaay Njaay man nag sama wax du ci bari dama bëggoon rek préciser que Cheikh Kanté dafa am ñaar ñuy boole d'abord dafa nekk suñu mbokk fii si Njaay Njaay en plus nekk suñu mbokk dafa nekk notre leader politique donc kaddu yi may yëkkati di koy jëmale si mbooloo mi Souleymane Cissé laa ciy waxal ak ñeneen ñu mel ni moom ñun waa Njaay Njaay waxuma waa Fatick de ñun waa Njaay Njaay on a pris la ferme décision dootuñu may kenn mu attaqué docteur Cheikh Kanté dootuñ ko may Souleymane Cissé dootuñ ko may moromam lu mu leen jaral nag jaral lañu lu ko ëpp parce que Fatick lañ dëkk ci dëkk bi lañ juddoo fi lañ yaroo xam ne lu fi nekk waaw donc docteur Cheikh Kanté ku ko mënul waxal lu baax nga bàyyi ko parce que li mu def Sénégal mu ngi ne fang te Olof Njaay nee na nag lu ne fang kenn du ko jeex waaw donc je lance un appel à tous les zones de Fatick aux responsables politiques di leen di wax ne désormais parce que on a toujours été des militants pacifiques du caagin mënu ñoo tontu de parce que ki ñu yore ki ñu jiite moo ñu jàngal yar boobu teg ak teey mais léegi nag dafa jot ku ñu wokk ñu xuri la dootuñ ko may kenn muy Souleymane muy moromam là on est déterminé loolu nag xaaruñu si sax ndigalu Cheikh Kanté on a pris cette décision ensemble fii lay commencé Njaay Njaay waaw ku ko laalati rek ñu ngi sa kaw waaw loolu daal laa amoon li ma ciy dolli di gërëm docteur Cheikh Kanté nag parce que ñun ñii ñëpp gannaaw yàlla suñu teraanga si loxoom la jaar kooku ku ko gërëmul da nga ko war a bàyyi waaw Cheikh Kanté ku ko xamul tamit dëgg nga ko waaw léegi daal je parle au nom de tous les jeunes de Njaay Njaay Cheikh Kanté ku ko laalati rek ñu ngi sa kaw loolu moom mu leer nañ voilà maa ngi leen di gërëm di leen sant. Abdourahmane Mbengue la responsable politique de jeunes filles au niveau de Fatick commune nekkaale aussi un cadre portuaire mais aussi à la disposition de la présidence de la République dans le cabinet du ministre d'État docteur Cheikh Kanté comme ni ko sama naataango yi waxee sànq noonu la nee nañ Olof Njaay nee na waxaat ab du bëri wax surtout nag ci circonstances yi ñu nekk nii mu baax
pour bu dara xewee ñu rétablir ab les faits tels qu'elles sont heureusement parce que tey li Youssou Diokèl wax nii wax ko ci turi ndawi Fatick rawatina ndawi Njaanjaay ma bokk ci ndaje bii ñi ko initié nekk les portuaires de Njaanjaay donc dafay dëggal ne tey et du département mais rawatina rek waa Njaanjaay ñoom ñoo ci ëpp parce que boo ko xoolee daanaka mën nga ci dénombrer plus de 40 jeunes yoo xamante ne Njaanjaay fii lañ dëkk donc loolu day dëggal waxi Youssou Diokèl Ndiaye c'est-à-dire tey jeunesse Njaanjaay pare nañ tey pour këpp ku bëggati taxaw fii di wax ay waxi picc bëgg a doon détracteur bëgg di yàq deri docteur Cheikh Kanté ça ne passera plus léegi nag ku ko xosati ñu xuri la loolu mooy li nga xamante ne mooy dëgg te ku ñu xam aussi war na mën a gëm ne buñ ko waxee rek dañ koy def parce que nag aussi gëm naa ne fii ci politique kenn ëppale wuñu dara fi ñu jot a jaar ba yegg si fii comme ni ko Awa Jimbi waxee ci ministre d'État docteur Cheikh Kanté muy président conseil départemental muy mérite nag bien vrai que nag il bénéficie de la confiance du président mais mérite la mais ñun aussi noonu lañ amee mérite ba yegg si fii ñu yegg si nii ci wàllum politique donc ça ne passera plus na jeex beneen bi mooy comme ni ko Awa Jimbi waxee sànq wax na ko revenir aat na xanaa ma préciser waat rek tey kay mooy li ma waxoon ba ngeen ma invité ci seen émission boobu entretien exclusif man leen fan la ndaw yi Fatick yi nekkoon bi Aboubacry Sadikh Bèye dàqee Cissé abusivement ci port autonome de Dakar wala boog ñoom dañ ko yëgutoon bu loolu weesoo nag ministre d'État docteur Cheikh Kanté président du conseil départemental de Fatick ñun ndaw yi Sénégal rawatina ñun ndaw yi Fatick dañ ko war di ko jaajëfal ndax nag aussi dafa ñëw fekk port ci 1000 et quelques indi ko 2000 te gëm naa ne 400 yi ay doomi Fatick lañ c'est-à-dire le département de Fatick te la commune de Fatick ñoo ci am part belle ba tax na donc dañuy xool ñeneen leaders yi kay ñooñu lañ war a waxal ne lan lañ fi def mais li fi ministre d'État docteur Cheikh Kanté def ci wàllum emploi bët bu ne mën na ko teg parce que maa ngi nii sama morom ngi ni keneen ak et puis des emplois de qualité parce que li ñuy wax précarité déedéet fii ñoo fi gis ñëpp ils sont tous embauchés donc ana précarité foofu noonu léegi nag beneen bi aussi mooy tey docteur Cheikh Kanté étant un homme généreux parce que loolu waxatuma sax Njaay mais Sénégal yëpp nangu nañ ne Cheikh Kanté c'est un homme généreux moo ko jël yóbbu ko plan Sénégal émergent et ni ko Awa Jimbi waxee décision baa ngi noonu. képp koo xamante ne sopp nga Cheikh Kanté rek jàppale maa ngi lay nuyu di ko mastaw nag ci tiis bi nga xamante ne dal na ci kawam waa maa ngi tudd Oumy Thiam dëkk Diofior nekk au port autonome de Dakar Souleymane Cissé bi ñuy wax tey nag man ak moom ñoo demandoo port ak 450 autres personnes Cheikh Kanté recruté ñu ci région Sénégal yëpp léegi Souleymane Cissé su toogee ba tey jii di wax ju ñaaw ci Cheikh Kanté j'espère que sama page Facebook su ngeen vérifier les publications que j'ai fait sur Cheikh Kanté def kaa magnifier di ma naan yow di nga gore parce que bu Cheikh Kanté génnee port ba léegi yow kese yaa nekk fi di ko publier di nga baax genre yooyu waaw ne continuer sur se lancer léegi suñu toogee tey nag muy saaga Cheikh Kanté parce que dañoo dagg salaire am wala moo toog këram ba ñu dagg salaire am loolu dafa ñaaw Cheikh Kanté j'espère que waa Fatick suñ ko gërëmul sax ñun waa Diofior rek ñu wër yëpp gërëm nañ ko yéen a ngi comprendre waaw souvent may naan souvent su ngeen ko bëggatul ngeen jox ñu ko ñun soxla nañ ko waaw Souleymane Cissé nag nekk xale bu ndaw boo xamante ne xamul fu muy taxaw ndax bis que buñ ko dàqee noonu port buñ koy woowaat man foofu laa toog parce que administration balaa nekk woowaat nañ ko mu ne CDI moo mun a tax mu ñëw woowaat nañ ko mu ne CDI moo mun a tax mu ñëwaat port pour liggéey xam nga kooku xamul fu muy taxaw donc sama kaddu du ci bari daal damay naan daal simple Souleymane Cissé warul tax sax ay nit di wax daal vraiment parce que kooku xamul lu mu bëgg Cheikh Kanté ne ko koo xamante ne ku baax la am yërmaange Souleymane Cissé à chaque fois su ñëwoon bureau Cheikh Kanté daf ma doon naan Cissé va venir su ñëwee bàyyi ko mu dugg mosul ñëw mu xañ ko buntu bi heure bu muy ñëw daf ma naan Cissé va venir su ñëwee nga bàyyi ko mu dugg donc xam nga kooku su toogee ba tey di wax lu ñaaw ci Cheikh Kanté yi tamit dafa amul communication peut-être su daggee salaire am mun na dem ndànk këram ne ko
lii laa bëgg Cheikh daf koy defalaat lu double sax loolu xam naa ko mais nag xamul communication yaakaar na ne su yuuxoo rek bon affaire bi foofu lay baaxee quoi voilà donc may remercier ñëpp ñi fi teew yëpp maa ngi leen di remercier waaw di remercier le docteur Cheikh Kanté di ko jégalu aussi voilà merci